ginnaaw bi ñu leen nuyoo di am contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi leen nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bisimilah soxna si. waaw sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ku doon laaj njëriñu xaj laataa boobu nañu fàttali leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj bi kii da doon laaj njëriñu xaj bisimilah sëñ bi. laaj na mala bu bëri njëriñ te xaj mag ñi am na yu bëree bëri dañ ko ci daan jëfandikoo. waaw wàllum nag nomboy la ma waxoon waxaan naa ko ñi nga xam ni ñoo war Abdourahmane ibn Awf ñetti bëti commande yi demoon yooyu jeex na waaye fan yi boroom ñetti bët yi ñi may jox yi féete ci biir benn la ak bi ma daan jox waaye comme li ji tëkku bi tas moo jugul Abdourahmane ibn Awf dégg tëkku bi tas ndey du sëy ak doom moo tax ñu koy teg ci kaw duñ ko boole waaye bii moom ñoom mën nañoo sëy seen biir dégg waaw bokkuñ dara moo tax mën nañoo sëy seen biir moo tax ñu koy dugal ci biir der bi comme nit dama ko jox comme am rakkam amoon na ci mu xool bosam ñu am différence mu ma koy laaj ma ne ko loolee du si dara waaye nangul dégg loolu dégg nga te mënuma di récupérer waat ay nombre di ko ëwaat benn yoon laa lay wax nga dégg dégg nga waaw moo tax ma waxoo ko wax jooju du dëgër yi wax wala dara waaye nit ki bu la nit di jëflanteeg yow ka doon jëflanteeg moom boolee laag yow muy si ngeen bokk xam ki nga bokk du la dugal si lu bon kon man mi nga xam ne ngay jëflanteeg boo la waxee rek dégg dégg dëkku bi tas bi 80 000 la Abdourahmane ibn Awf 140 000 ñaar kii bëgg na ubbeeku yi ñoom ñaar amul ñaari laa bëgg danga may wàññi nangam fi ki dërëm wàññiwu ma ko ci waaw ñaari boo ko bëggee 120 000 muy am kaaraange amaale ubbiku gu bir waaw am demal ma ñëw danga ubbeeku say wërsëg dana yaatu bu fekkee dafa bëgg Abdourahmane ibn Awf bëgg dëkk bi tas bëgg juwale waaw am ñoo xam ne ñett yi la ñuy jëlandoo taxutit ma wàññi ci fukki dërëm juwale bi 135 000 la Abdourahmane ibn Awf 140 000 waaw dëkk bi tas 80 000 awma bagage bu ñuy waxaale wala di ko wàññi loolee lu jara leeral la bu wax ji dëgëree nag noonee laa koy liggéey waaw ndax li ñu nekk ñun xam nañ ko te buñ joxee nit loo xam ne boo ko takkee say mbir di dox lay lan wa naaral loolu buñ la laajoon 1 million sax jar na ko ndax jëluma nombay def ko ay 500 000 yu kenn mooy ci def xéwal ngir ñëpp mën caa jot waaw mbiri nag kon noonu la demee garabu akasa garabu ngóore la waaw des na fa nii yëpp daanaka am na yu fi des waaw compte wuñ ko nag waaye bu jeexaatee danañ liggéey parce que léegi damay bëgg stock bi daanaka bu jeexee buy toog du def 2 jours ma solaat kon yàkkamti ci jaru ko ci kon ku commandé nga danañ la ko livrer ak foo mën a nekk ci àdduna bi waaw waxatuma Sénégal waaye ci àdduna bi foo mën a nekk danañ la ko mën a livrer te jaayuma aphrodisiaque faju laay jaay muy faju ngóora bu fekkee awra bi dafa gàtt di dellu bu naanee akasa bi awra bi dana génn normal bu fekkee kàttanam dafay néew lool bu naanee akasa bi kàttanam dina ko yëgaat ba kontaan waaw jaayuma aphrodisiaque garabu ngóora laay jaay waaw aphrodisiaque mooy naan boo naanul doo dëgër man jaayuma garab goo xam ne naan ak bu jeexee bu jeexul dangay dëgër këcc ndax bu la fajee faj naan day faj jàngoro ji daal ba mu wér jërëjëf dégg nga kon loolu na ko nit ñi xamee hémorroïde bi 60 000 laa koy wecci ko akasa 35 000 alde 40 000 mais alde bi dafa jeex te faaw ma solaat te yi ñuy ànd ak dafa xaw a jafe kon alde bi da ngeen ma ci may akasa bi mën ngeen ko di jël kon na ko nit ñi xamee loolu boo leen ma jotu da ngeen jot soxna yi lu ñu leen wax maa ko wax waaw suñ nee leen dugal leen yónnee leen xaalis bi si wér bi waaw ñaari numéro yëpp yéen di ngeen ko waxul émission tout le temps sama tur bii ñëw ci internet bi mooy sama tur dëgg Aliou Niang amul dara lu ma ci soppi nangam ak nangam amu ca dégg nga kon mbir ya leer na noonu la kon jaraatul laaj tur bi dama koo soxla yónnee ma ko fii dañ maa nax fee mbir ñun bu naxe taxul noo toog dégg nga koo xam nekk naa gi yéen ay at yu yàgg ba tey ko am na geneen jot ku dul naxe kon yàlla na yàlla barke dégg nga beneen mbir mi ci topp muy sa question kooku lu mu doon laaj njëriñu
waaw xaj mala mu doy waar la tey jii gumam buum boo xam ne dañ koo takkee xaj ba noppi gone gu dëgër bopp mag ñi dañ ko ci daan tàggat dañ ko ci daan fas ba xale bi dégg ndigal lool mooy buum boo xam ne dañ koo takk ci baatu xaj mag ñi dañ daan jël xale bu dëgër bopp wala koo xam ne du dégg wala soxna su dëgër bopp wala jigéen wala góor ku dëgër bopp ci soxnaam dañ ko ci daan def ba nit ki day dégg ndigal dégg duñu welanteeg moom dégg xajit boo doxee ba amul puurit ci gémmiñ gi mag ñi dañ ko daan génnee am luñ ko boole defal ko nit ki nit kooku nit ñi dañ koy topp te lu mu wax nit ñi bàyyi ci xel dégg kon mala mu bëri njariñ la ndawalam am na luñ ciy liggéey waaye loolu jullit du ko jëfandikoo nit ko bu ko lekkee day am ubbeeku ba noppi day am xëy ba mooy fu mu dugg ñëpp koy sopp dégg waaye nag loolu jullit du ko jëfandikoo waaye xam-xam bu ma xam la sax ay jullit du ko jëfandikoo dégg waaw te dere tamit noonu kazalika gis nga xaj moo doon mala moo xam ni moom daanaka dara duñ ko ca sànni bakkan bi noonu la doyawaat am na noot bu bon buñ ci def boo xam ni fu nit ka nekk sax xat day mel ni da koy xeeñ mu ñëw waaye moom fu mu mën a nekk yaa ko xeeñ laylan war naxaran loolu ne ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax dégg nga daggitu nopp yooyu xaj nga jël ko dagg ci nopp yi catit am na yu doy waar yu ci nit ñi di jëfandikoo dina am nag yu ma ci maye waaw mbaa xamal ni nopp amul lu ko ci man xaj waaw mag ñi tey bu ñu nekkee ku dëgër bopp dëgg muy gone muy def nii lu bon dëgër bopp ne du ko bàyyi nga tere ko tux mu ne du ko bàyyi sàngara mu ne du ko bàyyi bàyyi ndaw si mu ne du ko bàyyi di nga bàyyi dox guddi mu ne du ko bàyyi mag ñi dañuy bind tabat waaw saa ru doy waar ibbi miim yëpp daal di jël liñ ko bëgg a bàyyiloo dugal mu féete ndeyjoor li ñu bëgg xale bi bàyyi mu féete càmm waaw dégg ñu fekk fu xaj tëdd rek ñu ni diw mu jug rek ñu dóor ko xaj bi mu daw acca ñaar ñuñ teqalikoo nañ bu la neexee nga faraat téere lakk mbaax nga bàyyi ko foofu dem sax même bu ko nit ki dajjee sax bu nekkee ñun nag duñ fa nekk di ko def noonu dañ koy def adat wut xeer bu tàpp def ca la ñuy def sànni ko xeer ba xaj ba bu dawee rek jeex na ñoom ñaar teqalikoo nañ dégg nga karawam buñ ko jëlee ut karawu golo nga wut pofton bu tooy xepp boolee loolu def ko ci digg bi bu fekkee da nga am nit koo xam ne danga koo bëgg a bàyyiloo mbil waaw yooyu dafa doy waar loolu moo tax du neex a jàngale dégg nga waaw du neex a jàngale da ngay bëgg a jaar ci baat waaye da du neex a jàngale parce que tey da nga koy jàngale nit dugal ci jëkkër ak jabar na sëy ba neew dégg ab sëriñ dégg la am ku ko santoonu déddali mu jël ko def ko waaw te bu ko defee day jàpp te bu jàppee yow yaay am problème après ak suñ borom te da nga doon maye rek léegi nag maye gi fekk jëf ju baax jee juloo loolu bon dégg kon yàlla ñu ci yàlla musal moo tax yooyu du yomba joxe nii waaye daal moom it ba tey tabat boobu it boo ibbee miim yëpp ku dëgër bopp wala ku la nangu koo xam ne seen diggante dafa nar a yàqu nga dugal ko ci miim yi nga dem nga def ko ci dogu yàpp bu ndaw nga sànni ko xaj ba bu ko lekkee insha allahu taala yéen ñaar di ngeen déggu bu bindee baatu taaxaa tànk yi mu ibbi ko doy na waar doy na waar trop sax dégg nga trop sax dégg nga waaye dañ ko jàngale rek da ngay bind taaxaa nga ibbi baatu nga ibbi taa gi nga dugal fa ki nga xam ne moom nga bëgg yéen ñaar ngeen déggoo sa tur féeti ci kaw moom turam féeti si suuf nga daal di koy def si dogu yàpp bu ndaw wala resu yàpp bu ndaw boo gisee xaj rek nga woowee xaj bi turam bu fekkee góor xaj bu góor nga ko jox bu nekkee jigéen la xaj bu jigéen nga ko jox dégg nga sànni ko xaj bi ni ko xaj mën a lekkee yeew it mën na koo lekk jaan ñu ko jox jaan mu lekk ko benn la dégg nga benn la rek loolu dafay jubóole ñaar dafa doy waar trop mbiru xaj moo tax mala moo xam ni la daanaka ay mbiram dafa doy waar waaw foofu ay tànkam it fi ñu ko dëgg tey ji koo xam ni day dem tey tëw a ñëw boo jëlee loolee nga gis ko ci tànkam dana ñëw waaye damay bañ tey nit di tukki nit bàyyi ba muy dem mu xam bés mi muy jaar mu gisal ko day su demee du fa toog dégg nga te tànk xaj lañ koy def te xaj ñu bëree yoonu nuuraani yi yoonu zulmaani yi moo nga ëpp ndax mala moo xam ne la mag ñi dañ ko séddee xam-xamu zulmaani yi moo tax mag ñi lu bëri zulmaani yi lañ ci
waaye daal boo yoree daal doom joo xam ne daal bu la tàggoo yaay ma dem anniversaire dina jàdd fu ne ngay ragal loolu yëpp ndax jamono daa yàqu buy dem rek bàyyi ba muy génn rek nga jël tànku nga tibb tànku xaj jarul ngay gis sa xaj ba waaye tànku xaj fu mu romb rek ba nga gis marque tànk yi nga tibb lépp wisal ko ci tànkam bu demee incha allah dina ñëwaat ci lu gaaw loolu mag ñi dañ ko daal jëfandikoo yàlla barkeel def tawfeex ak xewal mala mu bëri njariñ la dégg mala mu bëri njariñ la yax yi noonu la doyee waar dégg yax yi noonu la doyee waar xam naa ci bàyyi la boo xam ne nit ki du fay la mukk waaw da ngay saw rek waaw dégg nga waaye julli dalul takk yenn yi loolu rek mooy ci bolokaat te am na ci ñenn ñoo xam ne mag ñi moom daanaka bu ñuy jàngale dañ lay jàngal ba noppi jox la prévert nee la nangam julli du def nag kon yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mu ca mos waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi indiloon tey ci njariñu xaj xanaa di leen fàttaliwaat rek numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon